alhamdulillahi ki may Xelcom day saa yu ko sëriñ bi wootee murid yëpp duñu xaar dañuy riir rek wutali xel ndax kat xam nañ mbóot ya fa nekk ni ber na si ñoom lu fa waay ñaan sëriñ bi may la ko ki mu xëy jëbalu dooni xeewalam moo tax sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké daan wax naan ku mu rusuta fekk Xelcom rusuma laa teg si loxoy sëriñ bi kàddu yooyu day sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou yeesalaat na ko si kanamu taalibe ni leen Xelcom bu du woon ak taalibe yi fay ñëw di fa ñaan seeni soxla sëriñ bi di leen ko may kon ba tey dootuma ko wootee surtout ko nag Xelcom gi fi mu toll ci suñu xol yi ñun murit benn yëngatu du ma ko fi benn dërëm du ma ko dépassé yàlla xam na ne fas gi ñu fi fas di jariñu te man ko fi am moom dong moom bàyyi ci liggéey moom dong bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne gën naa jàjjiwaat mbokki taalibe yi ak murid yëpp ñu waajal Xelcom loolu moo tax fondation Soppe Serigne Saliou jamono jile nekk si wàccaay bu am solo le 25 novembre la ko sëriñ bi wootee feesa Xelcom fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké jëf la bu àndul ak wax day daggi xol dëggali wax jëgali jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fanu jëm